ci xew mais su fekkente ne tey problème boobu am na teelu ñoo avertir wala ñu teelu wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy militants yi ñu dem ba mbir mi ne kët ni jonn ci ñoom mu kii leen mu rëy ci seen bët ñii naan le président a trahi Diomaye ñii naan le président a trahi Sonko ñi naan Sonko moo tegul ci yoon problème bi am ci biir militants yi yow balaa ngaa mën a régler problème militants yi nga régler seen problème ba pare yéen ñaar ba pare nga doogee mën a régler les militants maintenant nag su fekkee te da nga ne militants yi nga ne problème am na te problème bi gën naa xóot ni ngeen ko foogee moo ko wax ci keroog journée des martyrs yi ba pare nga xëyaat ne leen dem leen ngeen tertu ji ko mais dafay am ñoo xam ne duñ comprendre Ousmane Sonko mi à quoi il joue lim leen wax mu leerul ci seen bopp nee na leen ci problème ci mbirum politique ku nekk am na gis-gisam waaye ci mbirum liggéeyal réew mi état man liggéeyalu ma Diomaye réew mi laay liggéeyal xam nga loolu la wax léegi nag su fekkente ne dafa taxaw ci liggéeyalu ma Diomaye réew mi laay liggéeyal mënoon na communiquer foofu ne comme nag réew mi laay liggéeyal te man maay premier ministre ba tey ñun ñëpp nañu booloo dem soutenir ki nga xamante ne moom mooy le président de la République donc Pastef dañoo nekk ay nit yoo xamante ni am na ñoo xam ne mënoo leen maîtriser ça c'est vrai maintenant la tournée économique en quoi la tournée elle est économique je me pose cette question depuis le début vous savez pourquoi parce que dama yaakaaroon ne Pastef bu ñu ñëwee lépp lu daan am ci jamonoy Macky Sall du ñu def lu ni mel mais bu baaxee duñ ko reprendre kon baaxoon na tournée économique déet c'est-à-dire tournée économique voilà peut-être li nga xam ne si ni moo tax ñu samp fa parce que gisoon nañu voilà ak le plan Diomaye pour la Casamance aussi donc est-ce que tamit loolu du baax nga dem xool li nga xam ne si ni yow jotoon nañ fa commencé ak itam ci wàllum économie nan nga mën a def pour redresser foofu te ku nekk xam na Casamance position bi nga xam si ni amee na ko exactement balaa ngay def tournée économique da ngay am ay stratégie yu claire ñu xam yow ci lan nga nekk ci relance économique nga nekk wala ci résilience économique ñu xam yan levier ngay sukkandiku pour mën a redresser économie réew mi ba pare nga doogay def tournée économique ci région yi xaalis bi ñuy jël di mobiliser ay militants mobiliser ay carburants et tous les moyens pour def tournée économique ci benn région xaalis boobu am na feneen fu mu xajoon réew mi amul xaalis lañ wax les marges de manœuvre sont quasi inexistants président de la République moo ko wax su fekkente ne réew mi amul xaalis ba pare ñuy jël ay millions di ko def ci tournée économique à quoi bon tournée économique baax na bu leen neexee mais pour man du ci période bi ok mënoon nañu bàyyi ba dépasser stade bi ñu def ay tournée économique ok si Waly Diouf loolu mu wax noonu est-ce que tamit on peut pas attendre à ce que des opposants yuy mobiliser ay nit yuy mubboo tuuru Pastef pour dem saboter li nga xam ne si nii moom mooy li war a am muy tournée boobu noonu parce que c'est de bonne guerre te itam ku ci nekk tamit da ngay xool fa nga xam ne si ni tey boo fa jaaree di nga am li nga bëgg nga def ko parce que ni ñu gisee muy alerter c'est parce que peut-être il a des informations c'est normal non on est en politique c'est-à-dire bon les informations de Waly moom tegal moom fay am na ay c'est de la politique et la politique c'est de la bonne guerre man su ma nekkoon politicien nekk responsable mais dinaa mobiliser ay nit Casamance. ñu bu Diomaye kiiwee ñu génneel ko brassard rouge yu xoo ko. est-ce que looloo tax Waly di alerter. waaw non bu ko neexee na arrêté du ko neex mais dama ne loolu nit mënu koo bañ c'est de la politique. def nañ ko fi Macky Sall du benn yoon du ñaari yoon. def nañ ko fi Abdoulaye Wade du benn yoon du ñaari yoon. kan lañ fi xëppoon kii ba kii France nu mu tuddati kii bi farine. C'était Abdoulaye Wade je pense xaw ma Macky Sall mais loolu dafay am dans les tournées wala les voyages mais opposition mën na ñëw def ay wane boppam takk ay brassard rouge yuuxoo après dem def seen show ñu dem ñoom nag bu dee politiquement mën nañu éviter lool ils n'ont qu'à l'éviter mais il ne faut pas que conseil bi may jox la coalition Diomaye laa koy jox parce que seen président coalition mooy dem tournée bi muy dem c'est aux allures politiques coalition Diomaye bu ñu jàppee ne la tournée est purement économique dee nañu lu tax ouais la tournée n'est pas économique elle est politique bon bu leen neexee ngeen tuddee ko politico-économique c'est politique parce que dafa dem pour nangu ji fiefu Sonko wala la je sais pas de toute façon mu ngi dem pour dem ci base bi il faut que la coalition Diomaye prépare le terrain politiquement mooy accueil yi
mooy audience yi fay am après nañu defar ay t-shirt nañu defar ay flyers nañu defar ay banderole nañu defar ay pancarte nañu mobiliser la coalition Diomaye na visible ñu nekk ci kanam. loolu day mel ni séparation daal. ay benn lañ tey jii cette tournée là. Ousmane Sonko moo la wax ne la Ousmane Sonko moo la wax ne la en politique ku nekk am na gis-gisam. te li feek coalition Diomaye mu ngi continuer di dem Pastef di continuer di dem ca beneen côté ba déggoowuñu ci politique moo tax ma ne la coalition Diomaye à un moment donné il faut mu politique. mais photo bi ñu gis la fois passée Ousmane Sonko ak président Diomaye ak keneen ki taxawoon seen wet noonu j'ai oublié joxante loxo waxtaan rek loolu tamit est-ce que yéen ñi nga xam si ni wala ñi nekk ci opposition bi du ñu gën a bàyyi xel que ni stratégie mën naa doon loo xam si ni préparé pour ëllëg xam exactement ñi nga xam si ni ce sont les profiteurs. Macky Sall. bi mu xulóoweeg Amadou Ba. ma wax ko. gars yi xëy génnee benn photo boo xam ne xaw ma vidéo. Macky Sall la Amadou Ba. ak Marème Faye Sall ñuy wax bay tàppante bay ree. gars yi naan ma looy wax waa koñ ba ma ne leen wallaahi dañoo am problème. te saa yi bu ñu affiché woo. dañuy tàppante ree xaxataay diggante problème Macky Sall ak Amadou Ba. moo gën a rëy diggante problème Macky Sall ak Mimi Touré. kon xam nga problème bu bëri na. man mën naa gëm ne un jour Mimi Touré mën naa liggéey ak Macky Sall mais mënumaa gëm ne en politique nag il faut jamais dire jamais mënumaa gëmaat ne ëllëg Macky Sall dina liggéey ak Amadou Ba mën na am nag mais maanaam ñoom ñaar seen profondeur problème te ba muy am boobu kii mu ngi nekk premier ministre kii mu ngi nekk président ñu daan ànd di kaf di ree ça ne veut rien dire cette photo pour moi. façade la rek. non pour moi. oui mën naa moo tax ma ne la kon pour yow façade la. ouais pour moi ça ne veut rien dire. dire. et puis les choses ont été claires Ousmane Sonko wax na ko keroog nee na leen le 8 bi démonstration la woon il fallait que ñu am lu ñu régler te loolu régler nañ ko mooy ci wàllum politique maa ngi moom mën nañoo wutee gis-gis waaye ci wàllum état liggéeyalu ma ko réew mi laay liggéeyal mu ngi préparer ses militants un jour buñ organiser un gouvernement boo xam ne sans le premier ministre Ousmane Sonko keneen ñëw remplacer ko mu ne leen bu ko neexee parce que liggéeyalu ma ko réew mi laa doon liggéeyal maa ngi dem continuer sama parti et tout bon voilà. waaw mais aussi wax na en dehors de la politique aussi maag Diomaye nii la ñooy toog ñooy reerandoo ñooy toog ñooy waxtaan moo tax diggante boobu lu si waay di wax na ko xam. non moo tax bi coow li amee problème bi mu amee ma ne leen def leen très attention li boole Ousmane Sonko ak Diomaye ba ku ci nekk téye boppam ba mu am ay tentative de réconciliation mu échoué du lu ndaw du politique parce que Diomaye ak Sonko man dama leen xam j'ai fréquenté Ousmane Sonko ci jamono ju yàgg ma xam diggante moom ak Diomaye benn ñaareel ba ma xam Diomaye ni mu mel ci papaam waxuma Diomaye président de la République de Diomaye Faye humainement ni mu mel ci papaam téye loxoom bi ñu accéder au pouvoir ni ko kii bu mu la gën a gore donc bi coow li amee mu ne leen faites attention coow li mën naa gën a rëy li ngeen ko foog et Ousmane Sonko l'a dit la dernière fois devant les victimes xaw ma mu ne problème am na gën naa xóot sax ni ngeen ko foogee c'est Ousmane Sonko qui l'a dit pas moi donc seen diggante daal ñoom ñaar Maram ak Birane mag Birane la mos. mais guerre des bàjjen war na mën a indi lii. non guerre des bàjjen mënu ko indi moom wax dëgg fa yàlla moo tax ma ne la du mbir mi du politique. et Ousmane Abdoulaye Baro chef de cabinet du président wax na ko avec nos confrères de Sénégal nee na leen pomme de discorde bi gars yi dañoo yaakaar ni Ousmane est en danger parce que Diomaye a des ambitions politiques mais du loolu pomme de discorde bi nee na mooy le FMI est là tout est bloqué on n'avance pas. malheureusement journaliste bi relancé wu ko ci lool mais bu ko relancé woon dinañ gën a am ay éléments ci fan la problème bi toll. normalement c'est ko relancer surtout si côté. Mohamed est un bon journaliste je sais pas pourquoi il a omis à le relancer sur ce sujet-là mais bon. parfois xel day fat. voilà c'est ça. da ngay bàyyi ba affaire yi jeex nga ne lii de waroon naa ko. waaw dafay am waay. alors bon nous en sommes arrivés au sommet ma bàyyi la nga.